kon lan mooy suñuy différence par rapport aux autres Sénégal champ politique bi mën na ne ñaari affaire moo ko caractérisé bi ci jiitu mooy ay parti yu dul jeex mais ku ma laajoon fii ci assistance bi dama tuddal 10 partis politiques au Sénégal su wàññee ba yam ci 5 day càgg quel que soit nag ni muy structure politique quel que soit niveau de culture am si politique ay partis yoo xam ne nit da koy créer pour mën a négocier dara jot ci pouvoir ñun nag bu ñu créer ci contexte boobu un parti en 2014 ñi nga xam ne ñoo ko sosoon dañ lay wax ne ils avaient un objectif clair mooy bâtir un parti sérieux et différent parce qu'en réalité bu ñu la ne woon lan alliance pour la république nga xam ne du alliance pour la république c'est une alliance pour les révolus alliance la boo xam ne koppar ko tax a jug bu ñu la ne woon lan mooy seen doctrine politique lan mooy seen projet de société lan mooy seen programme ña fa nekk mënuñu ko wax président Macky Sall mënu la ko wax Pastef nag dafa ñëw pour casser loolu dafa ñëw pour indi benn dynamique bu bees dynamique bi nag ci ñaari tànk lañ koy mën a nattee première tànk bi mooy lan ci offre politique bi maanaam lan mooy suñu gis-gis ci réew mi deuxième tànk bi mooy ci definu politique bi mooy ñun naka lañ war a defee politique su ma ñëwee ci offre politique bi mooy da ngeen gis ne Sénégal am na ay questions yoo xamante ne ay goulot d'étranglement la maanaam moo téye réew mi ba réew mi doxul mais ay question la yoo xam ne kenn ñemewu ko aborder avant président Ousmane Sonko ci candidat sérieux à une élection présidentielle kan ngeen mës a dégg muy aborder ay questions yu sensibles yu mel ni franc CFA musula donc loolu dafay wane ne y a une différence avant président Ousmane Sonko kan ngeen mës a dégg mu aborder de façon sérieuse documentée et argumentée la gestion des ressources naturelles jël livre 256 pages tuddee ko pétrole et gaz au Sénégal chronique d'une spoliation mais kii mooy ndaanaan avant président Ousmane Sonko kan ngeen mës a dif mu def diagnostic ci économie sénégalaise daal di ne lenn rek la manqué moo tax mënut a développé mooy lan absence de tissu industriel mooy dëkk bi lépp lu ñu fiy bàyyee dañ koy génnee exporté ko à l'état brut te pourtant produit yi bu ko tubaab bi defaree ñun lañ koy ci jaayaat ñu ko loolu est-ce que économie bu dëgër la dëkk bi kan ngeen mës a gis muy inspecteur des impôts bu siw à part le doyen àllkan bu ñemee dénoncer les nombreuses fraudes fiscales et la corruption qui gangrènent l'administration sénégalaise kan ngeen mës a gis mu koy def donc nit ku mel noonu nag loolu la insufflé ci politique sénégalaise mooy lan opposition boo xam ne ci idée nga koy basé ci discours moo tax bu ngeen déggee ñaan leen Pastef c'est un parti violent Pastef dañuy saaga ci réseaux sociaux yi gis ngeen fan ngeen mës a gis un débatteur de Pastef bu dem ci chaîne de télévision fan ngeen mës a gis un candidat de Pastef à une élection muy locale du législatif du présidentiel te ba muy laaj baatu askan bi proposé wu leen un programme musul am loolu c'est pas l'image de Pastef Pastef du parti bu saagakat Pastef du parti bu xastekat ñi fa nekk ñi ci bëri li ñuy am ci àdduna am nañu ko ñi nga xam ne ñu ngi ci buntu àdduna yaakaaruñu ci politique pour dund mais ay nit nañ yoo xam ne dañu am seen dignité mais à un moment de l'histoire ils ont pris leur responsabilité pour ne réew mi mu neex mu naxari muy taw muy naaj par la force dafay jag te loolu lu ñuy assumer la maanaam négocier wuñ ci parce que dafa am benn héroïsme boo xam ne dafa xeewi mooy da ngay xeex pour sa réew ñu jàpp la nga accepter ñu teel a taxañ la tëj la rendi la sacrifier intérêt wu askan bi Thomas Sankara li mu amoon ci ay idées yu noble ci souveraineté alimentaire ci espace bu 2 ans 3 ans Burkina daanaka lépp lu ñuy dundee bàyyeekuñ ko woon lépp lu ñuy dundee importé fuñ ko woon ñoo koy bayal seen bopp mais ñi nangu ñi anéantir tout ce beau discours là toute cette alternative bi nga xam ne mënoon na wàll Afrique yépp parce que lan ay tubaab ñu ñëw def seeni complot ay nit ñu ñëw capituler ba tey Burkina gis ngeen ni fa xew près de 30 à 40% du territoire ñu ci loxow ay forces yoo xamante ne tubaab yi ñoo nekk seen ginnaaw di leen ruux ñi taal réew est-ce que di ngeen nangu tey Sénégal fi mu jaar yëpp ci ay trajectoire li mu am ci ay potentiel en ressources naturelles du pétrole bloc bi nekk Sangomar xam ngeen ñaata bari moo fa nekk
GTA bu Great Tortue Ahmeyim ñu bokk ak Mauritanie li fa nekk ci réserve bi ëpp na 500 milliards de mètres cubes de gaz ñëwaguma teraanga ñëwaguma yaakaar te loolu mooy réserve yi nga xamante ne trouvé nañ ko Sénégal li mu am ci zircon Sénégal li mu am ci or Sénégal li mu am ci phosphate Sénégal li mu am ci calcaire Sénégal li mu am ci ilménite Sénégal li mu am ci fer Kédougou fer de Falémé mais potentiel yooyu noonu yëpp est-ce que dina am ci réew nit di fi feebar ñu koy évacuer France wala Maroc est-ce que potentiel yooyu dina am ci réew bu fukki jeune parewee seen jàng ñu jàng laa de kenn bu ci amee liggéey c'est extraordinaire dans son quartier est-ce que loolu war na wéy ci réew loolu nag du ay discours yu rafet du ay costume yu rafet moo koy dindi xeex la boo xam ne c'est le cours de l'histoire qu'il faut changer lu mu laaj ñu def ko lu mu laaj ñu def ko ndax projet bi défendre wuñ ko pour nit il faut que mu leer xeexuñu pour nit suñu bopp lañuy xeexal président Ousmane Sonko fa mu dëkk ak condition yi mu nekk malgré dañ koo dàq ci administration il est expert fiscal bu ngeen demee ngeen tapé ordre national des experts et évaluateurs du Sénégal agréé du Sénégal ONES da ngeen fay fekk turam man xam naa ñoo xam ne 5 ans lañu liggéey impôt domaine génn nekk expert 100 millions bu ñu ko amee ci marché dañ koy xeeb waaye nit kooku noonu bàyyi tous ses privilèges pour intérêt wu Sénégal ñu koy xas di ko saaga di ko juñ viol di yàq dara est-ce que jar na ñun ñu xeex pour moom mu jot ci réew mi pour defar ko waaw wala déet. Je pense que la réponse elle est claire. Deuxième changement bi nga xam ne moom la passé fii ci politique mooy changement ci jëfinu politique yan fan ngeen mës a gis parti politique boo xam ne leader bi du mooy joxe xaalis mais day génn di koy ziar mës ngeen ko gis. fan ngeen mës a gis ci candidat à une élection présidentielle en 2019 bu ñu laaj caution ne ko 50 millions la mu ne mënuma koo fay Sénégalais yi cotiser ko 65 millions. fan ngeen mës a gis parti politique bu ne dama bëgg a def nemmeeku tuur laajte cagnotte ñu jox ko 125 millions mu laajte waat ko ñu joxaat ko 333 millions bu laajte waatee milliards dañ koy jox ko duñ ko rëcc parce que li muy laaj def ko ci poosam li muy laaj pour suñu ëllëg la li muy laaj pour ñun la changement yi passé fini ci politique mooy ngeen baal ma ak parti politique yi fi nekk ci réew mi am na ñoo xam ne suñuy alliés ñu ngi def liggéey bu rafet mais bëri na politiciens yu Sénégal yoo xam ne balaa ngeen leen di dégg élection moo jot ñu ñëw tànqal nit ñi ci ay caravane tey samedi bii bu ñu leen laajoon Pastef ñaata activité lay amal un peu partout ci Sénégal ci ay cellules ci ay sections ci ay coordination Ousmane Sonko mënu ko sax natt kon loolu mooy politique boo xam ne suñu constitution en son article 4 moo ne parti politique dañu am rôle ci formation citoyenne politique du da ngay toog sa kër ba élection des 3 mois nga wàcc génnee say milliards xëpp ko Sénégalais yi ne nañ la voté loolu yéen Sénégalais yi yéen a war a jël seen responsabilité pour loolu jeex ni képp ku bëgg ñu fal ko waxuñ la dëkk boo dem amuñu douche nee naa leen defal douche bu ñu amul courant nee naa leen courant bu ñu amul école nee naa leen école wax leen ñoom ndóol bi ñu nekk naka ngay fexee ba dindi leen ci ay schéma yu leer ci ay programme yu leer loolu moo tax a jub président Ousmane Sonko te loolu ñun suñu intérêt la ñun askanu Sénégal